أعوذ بالله من شر إبليس وجنوده. الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين وشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومرحبا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين. وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحابته من الأزل إلى الأبد. mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, xarit yi, soppi yi, am di jàmm yi, groupe Darsu bi ñu ngi leen di ziar di leen ndokkeel di am mbégte ak kontaante ci yéen bu baax. di leen wax ne dugg nañ ci weer bu tedd, di leen wax ne dugg nañ ci weer bu bari ngënal, di leen wax ne dugg nañ ci weer la boo xamante ni weer bu ngënalam mënoon nañ ci nekk di ci wax ay ngënalam ba suba jot te ngënali du jeex. weer la boo xam ne comme ni nga xamante ni noonu la ko borom xam-xam yi di waxee weeru promotion la, weer la boo xamante ni weer bu sakkan la, weer la boo xamante ni ku ci yàlla dimbale ba nga fekkee ka préfétowul nga def ci lu baax, nga gaaw woor ko ndax xamoo bii di ñëw ndax dina la fekk wala du la fekk. weer la boo xamante ni buñ doon wax ngëneel li ci yàlla jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam mu ne ko doon mën na def ñu yàgg fi lool. waaw tey nag ñu ngi ñëw di waxtaanee ci mbiru koor ak tey koor ak ay tegginam. waaw bi ci njëkk mooy xukkumuhu la ñuy njëkk jël mooy àttee koor lan mooy maa hiyal xikma siyaamu ramadan. nee na xukkumuhu siyaamu ramadan waajibun ala kulli muslimin baaliqun aaqilun saxiixun muqimun wa huwa ruknun min arkaani al islam dalla ala wujubi alkitaabu wa sunna wa ijmaa al umma. nee na buñ koy xool di ko wax mooy lan mooy àttey koor. bokk na ci woor weeru koor, bokk na ci waajib la, dafa war ci ñan la war mooy war na ci bépp jullit. kon da nga ci déggee ne bu ñu waxee muslim kooku kaafir génn na, kon kaafir bokkutul. baalix na nekk koo xamante ni ku majeur lay doon, da nekk koo xamante ni majeur bu ko arab waxee, baalix buñ ko waxee kon bu ko arab waxee moo di ne ku am 18 ans jëm kaw. boo demee ci Ibn Ashir, comme duñ borom Ibn Ashir ñu bàyyi ko jëbel Cheikh jëbel, ñu ngi ci préfété nii waale ko ziyaara waale ko moom comme mi ngi jàngale téere boobu bu ko defee dina ci indi leeral yu wér yu gën a yaatu. mu ne baalix buñ ko waxee mooy ku majeur bi nag dafay am niñ koy détaillé par détail. bi ci njëkk moo di ne bu fekkee ne ki ñu wax na majeur na te yàlla daf amagul 18 ans muy rajulun taklif, góor gi xam dañ ko togg jëf, benn bu demee ba yenn màndarga yi ñuy bëgg a wax nekk ci moom, benn mu am commencé di sax kawaru poktaan, kooku na xam ne mu ngi majeur, wala mu sax kawaru naq, dégg nga, wala mu commencé di gént. waaw mel ni kuy sëy ak jigéen te fekk sëyul ak jigéen, te bu payee booy xool kanam gi dina am lu tax. ata bu fekkee ne loolu arrivé na ko te amagul 18 ans na xam ne baalix la, nekk na koo xamante ni bokk na ci taklif yi, nekk ku ñu togg jëf. li war baayam ak yaayam war na ko, li nga xamante ni moo war julli ñi nga xamante ni ñoo majeur moom tamit war na ko. su ko defee lépp lu ci nit di mën a def, su ko defee moom na jéem loolu pour def ka. kon baalix mooy loolu. xaaxil na nekk koo xamante ni day am xel. waaw kon nga déggee si ne kon dof moom bokkutul. waaw baalix boobu kon xale la, xale moom génn na, waaye xaaxil na nekk koo xamante ni ku am xel lay doon. xel bi nag bu fekkee ne xaaxil la, kooku dof day génn, dégg nga, dof moom bokkatul. ndax dof moom kenn tegatu ko nekkul taklif. kon comme daal aqil la moom na nekk koo xam ne ku
majeur nekk koo xamante ni ku am xel la te dégg nga su ko defee kooku war na atteem daal kon war na muy woor saxi na nekk koo xamante ni ku wér lay doon kon nga déggee si na kon ku feebar bokkul dina ko gën a yaatal ci biir mawduu bi dinañ ko gën a yaatal muqiim na nekk koo xamante ni ku sax la nekk ci réew mam nekk wala mu nekk ci dëkk ba mu nekk bu mu nekk koo xamante ni day voyage waaw kooku tamit dinañ ci gën a yaatal nee na woowu moom koor googu mu ne ruknun min arkaanil islam mu ne ponk la ci ponki lislaam yi waaw waxoon na la buniyal islaami ala xamsin bi muy lim di lim ba ci koor da ko cee boolowaale mu ne dalla ala wujubi alkitaab wa sunna wa ijmaa al umma mu ne loolu ñu ngi ciy tegtaloo ci warak ñëw na ci alquran ak sunna mooy xadis yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem ayima yi dëppoo nañ ci dégg nga di wax yu mel noonu waaw kon daal atay koor kon yii la dafa nekk loo xam ne waajib la ci bépp jullit boo xamante ni baalix la mooy ku majeur nekk koo xamante ni ku am xel la dégg nga dof génn nekk ku wér bu mu feebar nekk ku sax nekk ci dëkk ba wala ci réew ma nga xamante ni foofu la nekk di liggéey dégg nga xamante ni du déplacé yu mel noonu dana xam ne koor gi nag nekk na loo xamante ni ponk la ci ponki lislaam yi te loolu ñu ngi ciy tegtaloo ci ñu wax ci alquran ak sunna ak ayima ijmaul ayima yooyu muy borom xam-xam yooyu muy borom ngir yooyu benn nga bokk ci Shaafi wala nga bokk ci Maliki yu dégg nga yu mel noonu famanil kitaabu xawlu taala yàlla di waxee ci alquranam bu tedd ba mu ngi wax naan yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun ayyaaman mahdudat faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin ukhra wa ala alladina yutiquunahu fidyatu taami miskin faman tatawwa xayran fa huwa xayrun lah wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kaana maridan aw ala safarin fa waaw ba tey ñu ngi continuer ci aaya bi fi mu jeexee ala ma dak wa la'allakum tashkurun mu ngi ci suratul baqara aaya 183 wax naa ko léegi ak 185 waaw nit ki daal bokk na ci adab yi su ko defee nit bu wooree wala bu fekkee ne mu ngi ci koor dafa am yenn adab yoo xamante ni da ko war a takku war na nekk koo xamante ni ku ko gis xam ne kii daa woor waaye bu mu loof dégg nga yenn loof yi di deedeelu boo waxee mu ne man dama woor commencé di changer baat bi wala buy wax rek nga xam ne kii yaa quelque chose am na ci lu nekk loolu bokkul ci adab yi teggini koor daal mooy ku la gis na xam ne da ngaa woor waaye tamit na nga nekk nit koo xam ne lépp loo xamante ni ci mbiru caaxaan la bu la ci kenn gis buñ la ci dégg tam waaw lu mel ni carte yi mooy yoote yi ñuy def garam place yi yu mel noonu waaw mu ne lan mooy loolu yàlla wax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm alquran moom lay waxal jamono bu yàlla waxee yaa ayyuhal lazina amanu rek mooy ñi gëm alquran kon ki gëmul alquran yàlla waxatul ak moom alayhi salaam nee na kutiba yaani furida maanaam farataal nañ alaykum ci yéen xeetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam asiyaamu koor nee na kama kutiba comme naka la farataale woon ala allazina ci ñi nga xam ne min qablikum jiitu woon nañ ñu fi laalakum ndaxte yéen bu ngeen wooree tattaxoona ngeen ragal yàlla
yàlla mu ngi wax mu ne yéen ñi gëm alquran gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ne alquran bi yàlla moo ko wàccee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa leen di wax ne farataal naa ci yéen kutiba bi maana furida farataal naa ci yéen koor comme ni nga xamante ni noonu laa ko farataale woon ci xeet bi leen fi jiitu woon ndax bu ngeen wooree ngeen mën a ragal yàlla waaw mu ne naka la ñu wooree nag mu ne ayyaaman mahdudaat ay fan yuñ lim la 30 jours 29 jours mu ne fa man kaane ku nekk minkum ci yéen maridan di feebar aw ala safarin wala mu nekk ci tukki voyage bu sori voyage bu métti mu ne kon fa iddatun dégg nga na lim min ayaamin ci ay fan yooyu uxra yeneen waaw bu ko neexee mu dagg lekk naan ci voyage bu métti bu nekk noonu bu demee ba koor gi jeex mu xool fan yi nga xamante ni moom la ci amoon yi moom la ci woorloon après mu fay fan yooyu la wa ala alladina ak ñi nga xam ne yutixuuna fidyatu taami miskin ñiy jotoo dégg nga mu ne ñooñu mooy nañ leyal miskin dégg nga faman tatawaa xayran ku cooberowu ci loolu nag mu ne moo gën waaye nag foowa xayrun la waaye waan tasuumu xayru lakum bu fekkee ne yéen ngi nekk ci voyage bu métti bi voyage bu sori bi ngeen woor daa xam ne boo wooree du la gëtañ ci lenn du la sonnal ci lenn du la dem ba nga am faiblesse ci biir voyage beeg yu mel noonu mu ne kon bu ngeen wooree tamit moo gën in kuntum taalamun mu ne waaw shahru ramadana weeru koor allazi unzila fi alquran mu ne ci lañ wàccee alquran bi waaye huddal linnaas muy njub ci nit ñi nga xamante ni ñoo ko gëm nag waaw wa bayyinatin min alhuda wal furqaan muy leeral ak njub ak teqale dégg nga ak dëgg ak fen nga xamante ni ñu nekk ci ay caaxaan ñu xam ne ñii ñoo nekk ci caaxaan ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëgg su ko defee ñu xam ne ñii ñoo nekk ci dëgg alquran moo tax ñu tuddee ko furqaan fa man shahida minkum shahra ku fekkee ci yéen nag weeru koor fal yasumu na ko woor mu ne wa man kaana maridan waaye fekkee nga ka waaye amuloo loo ko mën a woore wala feebar nga feebar boo xamante ni bu tax ñu naan feebar dégg nga mu ne wala ngay tukki bu sori boo xamante ni boo wooree da ngay sonn wala boo wooree tamit dégg nga day métti ci yow mu ne kon su waa faidatu min ayaamin uxra comme ni mu ko waxee woon ndax asafaru xitaatun min al azab ndax tukki voyage dogit la ci dogiti mbugal yi mu ne kon suba comme yaa ngi tukki wóoluwoo sa bopp ci coono dégg nga mu ne kon suba na nga dog ba jëmi jamono bu koor gi jeexee nga fay bés yooyu yuridullahu yàlla bëgg na yuridullahu bëgg na yàlla bikum ci yéen al yusra mu ne man yàlla lu yomb laa bëgg ci yéen waaye wala yuridu bikum al usra bëgguma lu jafe ci yéen wali tukammilul iddata na ngeen matal lim yooyu wali tukabirullaha mu ngi waaw ba tey bokk na ci adab yi baal leen ma coowlee bari woon foofu bokk na ci adab yi ba tey nit tamit mu fegu làmmiñam maanaam mu bañ di wax yenn wax yi tegginewul yi mu bañ di dugg ci lum wartu dugg dégg nga loo wax mu ne daawoor dégg nga yooyu yëpp bokkul am na yoo xamante ni bokkul ci ñu bañ ci dugal loo xam ne bokkul ci comme ni nga xam ne noonu la ko aaya ba waxee dégg nga ci alquran ja ak hadis yi waaw jëlee nañ ci hadisu jibril dégg nga mu wax ne dégg nga bi nga xamante ni dafa ñëw dégg nga Abdullah ibn Umar moo wax ne jëlee nañ ci jibril lañ ko jëlee mooy hadis boobu moo ñëw pour jàngal leen seen l'islam ñu ñëw di ko poser ay question naa ko mal islaamu xaal dafa meloon ni kon jibril daa ñëw pour jàngal leen dégg nga seen islaamu ñu ne ko waa lan mooy l'islam mu ne xaal al islaamu an taabudallaha wala tushrika bihi wa tuqima salat wa tu'ti zakat al mafruda wa tasuumu ramadan nee na biñ ñëwee wax loolu bokk na ci hadis bala tamit bu jiitu muy buniyal islam ala xamsin shahadatu an la ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salati wa itaa'i zakati wal hajji wa sawmu ramadan
ko hadis ibn Umar la radiyallahu anhuma qaal mu ne ñu ngi tabax lislaam ci juróomi kenu yi mooy gannaaw boo waxee seede ne amul benn buur buñ war a jaamu ñàkk dégg nga jaamu ga di jëriñ ñàkk jaamu ga di loru ku dul yàlla nga gëm loolu fas ko sa xol te di ko jëfee nga gëm ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni dégg nga ginnaaw loolu tamit salawaatul xamsi nga di ko julli dégg nga boo ko mënee def ci mbooloo moo gën mooy way qaami salaat ngay taxawal julli mooy julli juróom yooyu ma wax la way taay zakat yi ak génne azaka bu fekkee ne borom alal nga bul di ko sàggane ndax booy dégg ñu ne marché nangam tàkk na wala place nangam tàkk na dafa am yoo xamante ni buñ ko doon def yu baree bari duñu arrivé waaye ni nga gis nit koo xamante ni day génne azaka wala sax du gëj waaye du ko def moom du génne azaka du dimbale néew ju doole ji moom nu chiffre yi di gën di baree rek ci banque yi moom lay jéem di def su ko defee ne léegi yooyu boo si nekk ci ba yàlla ñëwal boppam ak bu ñëwee day métti waaw mooy léeg-léeg nga dégg ñu ne marché nangam lakk na yooyu ñàkk génne asaka rek moom mooy waral yu mel noonu dégg nga wal xaj yi dégg nga ak xaj bu fekkee yàlla may na la koom-koom boobu mën a demee nga dem wa sawmu ramadan ak woor weeru koor mooy comme ci li ñuy wax ni xadis bële nag nga xamante ni moo ci tegu mooy xadisu jibril bi dégg nga muy xadisu Abdullah ibn Umar boobu mu wax ne jibril ñëw na pour jàngal leen ñu laaj ko ne ko mal islam lan mooy lislaam mooy leen al islam an taabudallaha wala tushrika bi islam daal boo koy bëgg a xam ci tënk moo di ne da ngay mooy nga jaamu yàlla te doo ko bokkaale dara waaw yàlla bi mu waxee subhanahu wa taala bi mu waxee ne jaamu leen ma kam ci teg mooy seen ñaari wayjur waaw wa'budullaha wala tushriku bi shay'a wa bil walidayni ihsanan waaw ko defee waaye ñaari wayjur lu am importance la su ko defee nag léegi nañ rafetal jëm ci wayjur yi wa tuqima salat wa tu'ti zakat al mafruda ñu joxe azaka bi nga xam ne farataal nañ ko comme wa tasuumu ramadan ak woor weeru koor bi ba léegi bokk na ci ba tey atte yi mooy comme ni nga xamante ni noonu lañ ko waxee ci ginnaaw bokk na ci maanaam nit ki bu fekkee ne woor na tamit te xamul lan mooy atte koor mu ne kon suubaa mën a dem ba mujj bi mu def ci loo xam ne deful wala mu wax ci loo xamante ni waxul su boobaa jàpp na mu ngi woor te fekk kooram yàqu na bu yàgg waaw kon daal moom ñu ngi dénk suñu bopp di dénk julli ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu di sàmmwante place yi nga xamante ni moom la ñu dem di sàmmwante seeni wax yi nga xamante ni moom la ñu war a wax ndax nit ki boo wooree dafa am yoo xam ne maanaam waratul la ndax dañ lay tënk ci yu bari dañ lay tënk ci yu baree bari waaw comme ni ñuy wax ne dañuy jéng seytaane mooy shayatin yi sànni ko nekkul seytaane day nekk comme benn haykal doomu aadama benn jëmm doomu aadama ñu jël ko jéngu ko sànni déedéet du loolu maanaam li gën a wér daal moo di ne dañuy wax ne lépp loo xam ne boo ko daan def mu lay yàqal di la jaxalal genre yu mel noonu dégg nga boo bëggee def dara mu nekk sa xel mi di la gàllankoor di la xalaat loolu leneen boo bëggee saraxa yu mel noonu ainsi de suite yépp lépp loo xamante ni daan na la mel ni lu lay gàllankoor rek ci lépp loo bëgg a def su ko defee loolu la ñuy jël dégage sur loolu yépp nga xamante ni dootu nekk sa xel su ko defee loo ci def rek sa tiibi nafs bi ci nga ko defee waaye nekk loo xamante ni seytaane moo la dominé ndax koor bu jotee shayatin yëpp dañ koy jëng sànni dégg nga moo tax mu ne ida daqala shahr ramadan dégg nga futihat abwaabu sama wa xuliqati abwaaba jahannam dégg nga wasalsalati shayatin waaw kooku hadis boobu abi hurayrata moo ko solo waaw kon daal lépp loo xamante ni mbiru seytaane la lu la loon yàqal ci koor bàyyil xel na dégagé nañ ko lépp loo xamante ni
boo ko defaat mooy tax nga def naka sudul noonu bàyyil xel ne loolu dégagé nañ ko. kon nag nañ gën a góorgóorlu nañ gën a jaamu yàlla nañ gën a taxoo di palaasu zikri yi dégg nga fépp foo xamante ni dañ fay toog di tafsir nañ fay bari li ñu fay dem fépp foo xamante ni dañ fay toog di jàng alquran wala leneen loo xamante ni daal lu baax la luy yokk yiw su ko defee ñu góorgóorlu ci comme ni nga xamante ni noonu lañ ko mënee te di bañ di def comme li ñuy wax ne dañuy dem dàqi koor déedéet waaw wax na dëgg sax ndax mu ngi dàqu kooram ki nga xamante ne daa war a pare dem ci garam place yi di yoote dam yéyeeg wala mu nekk di ludo yu mel noonu kooku bokkul ci ëdëb yi waaw loolu yëpp dañoo bëgg nga sori ko di dem ci place yi nga xamante ni dañ fay waxtaane di benn ñuy tafsir alquran wala mu nekk place yoo xamante ni dégg nga lu baax lañ fay def waaw su ko defee nga fexe di dem foofu ngay bañ di dem géej dégg nga naan damay dàqu koor waa nga dëgg dàq nga sa koor ndax bi nga demee géej rek nga dàq sa koor dégg nga ndax géej moom lu nekk fa nekk waaw bëgguñ bokku ci ëdëb yi daal ngay dem place yu mel noonu place yi nga xamante ni bëgg nañ ñu ci nit ñi di ci dem rawatina ndaw yi sama classe gi place yooyu mooy yenn place yooyu mooy place yi nga xamante ni place u majalisu zikri yi lañ bëgg nit ñi dafa dem waaw kon mbokki jullit yi mbokk taalibe yi soppe yi xarit yi ñu ngi leen di gërëm di am mbégte ak kontaante ci yéen bu baax li nga xamante ni moom lañ nekk muy shahru ramadan al mubarak yal na yàlla defar ci suñuy mbir defar seeni mbir zahiran wa batinan yal na yàlla may ñu dëgg-dëgg taqwa yomb naka yal naka def ñu ngi gërëm darsu bi ñi fi nga xamante ni ñoo fi nekk ku ci mel ni Mahamad Bachir mooy mi nga xamante ni mooy rayisul majmua bi tofal ci suñu bàyyi darsu bi Cheikh Julde Seck ak suñu mama yi fi nekk yépp bàyyiwuñ kenn ak ba ci directeur tamit ñu ngi koy gërëm bu baax di ko ndokkel di am mbégte ak kontaante ci yéen bu baax di leen ñaanal yàlla te di ko sàkku ci yéen di leen wax ne kon loolu daal mooy li nga xamante ni moom lañ fi andi woon pour waxtaanee ko jaam yàlla yi su ko defee lépp lu ci jub ñu xam ne ci yàlla la lépp lu ci am safaan tamit ñu xam ne ki doon wax la manqué doomu aadama la ndax xuliqal insaanu daif wa xuliqal insaanu min ajal buñ ko xamee yoon noonu rek duñ sonn ndax wax dafa métti rawatina ngay wax ak ñoo xamante ni ñoo la ëpp xam-xam ñoo la gën a am capacité ci li ngay wax mu ne kon su boobaa tamit booy wax war nga orienté sa wax bu baax a baax kon daal yaakaar naa lii daal mooy li nga xam ne moom lañ fi andi woon